saa su ne ngeen di mën a am vidéo yi bàyyikoo fii ci daara Inna Allaha Ma'ana TV da ngeen di abonné te bu leen fàtte activer cloche de notification bi ndax ngeen mën a jot suñu vidéo yi bàyyikoo fii ak DIM TV ñëpp ay dañ. Asalaamaaleykum àdduna ginnaaw bu ñu leen nuyoo ziar leen gën a présenté suñu bijouterie waa kër Cheikh Issa Diène bijouterie waa kër Cheikh Issa Diène nag mu nga nekkee ca Touba ñaari pono en face première duudaan bi nga xamante ni moo jëm ca Ngiranel waa bijouterie waa kër Cheikh Issa Diène nag di jaay li nga xamante ni moom moo di ay bijoux yu am maanaa ay bijoux yu am classe ay bijoux honor ay bijoux xaalis ay seen yu am solo waaye waa bijouterie waa kër Cheikh Issa Diène yemuñu rek ci di jaay li nga xamante ni moom moo di ay takkaay waaye da nga koy liggéeyal te na nga ko bëggee livré la ko ba fa nga nekk waa bijouterie Cheikh Issa Diène nag dañ cee boole waaye di vente li nga xamante ni moom mooy ay dàll ak ay montre yu am classe ay montre yoo xamante ni montre yu taar lool macha allah boole ci def ay verre yi nga xamante ni nii moom moo di ay verre photogré kon képp koo xamante ni bëgg naa jot bijouterie waa kër Cheikh Issa Diène mën nga leen a woo ci 77 587 36 17 77 587 36 17 wala nga woo leen ci 76 679 21 52 76 679 21 52 kon waa bijouterie waa kër Cheikh Issa Diène ñoo ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg lu góorgóorlu waaye ñaawal suñu bopp ci lenn nag suñu kem kàttan bu ñaawal suñu xel bu ñaawal suñu xol mu jëm ci yàqu bu ñu yàq suñu jëmm loolu lépp nag soobu yoonu yàlla rek moo ko mën a maye sëriñ bi dara andiwu ko fi loolu la fi andi woon sang bu baax ba rek gindi nit ñi jëmaleen ci seen borom wommat leen jëmaleen ci seen borom ku jëkk ku mujj yonent yeeg ñëpp a ci am amul kenn du ko wees foofu te sa loolu soo sëñ bi ku ne xam ne sëñ bi loolu rek ko fi andi biñ ko gisee ba ñu ko noppee gis ci loolu rek la nekk kon lu nu ñàkk solo war na noo xam ne nag aw jaam lanu jaam suñu borom lanu jaam nag la koy musal nangul borom ba bu ko nangulee rek mucc bu njëkk ba dafi jamono jaaree nit di moom morom ja jaam yu nangu yi dañ ko daa foyee jaam bu nangu njaam bàyyi ko ca ngóor ga la bokk loolu lañ daa taasoo di ko wax loolu nag diggante jaam ak morom ja moomeelu jaam morom ja taxu yooyu kaddu taxu ko jóg diggante jaamu sunu borom bi ak borom moom kaddu yooyu moo ko tax a jóg ngeen dégg ko bu baax a baax lekk naan andi wuñu fi sol mbubb mu rafet andi wuñu fi dugg oto yu rafet andi wuñu fi étage yu kawe andi wuñu fi li ñu fi andi mooy topp ndigal bàyyi tere bëgg lu baax bañ lu bon di def lu baax di daw lu bon loolu mooy nu jig leneen jigunu kon buñ fanaanoo nit mën na fanaan ci loolu du jeex mukk noonu rek la waaye noonu dong la demee nag du leneen doy dig doomu aadama ak waaju riij yi nga xam ne suñu borom da koo bewal kàttanal ko mu kàddoon teeg suñu borom fas yéene yàq aw jaamam ñëpp kooku muy iblis kooku rek moo ne ci suñu biir ak suñu doye di bopp nag
doy di bopp doy di doomu aadama topp sa bakkan gaaw a mer ëppalante adduna xëccoo añaanante yooyu yu dul jeex mukk worante naxante xeet yooyu xam ngeen ko topp leen ko rek yu bon yooyu yëpp ku ne xam na lu bon ku ne xam na lu baax xanaa kay def lu baax moo jafe ndax doy du doomu aadama ak yàqkat bu mag bi waaye ku ne xam na lu baax ku ne xam na lu baax ku ne xam na lu baax ku ne xam na lu rafet ku ne xam na lu ñaaw ku ne xam na dëgg ku ne xam na lu dëgg loolu téere yi sax foofu rek loolu rek leen tax a jóg li ñuy bari waaye mënoon naa gàtt ndax kàddu yi ma leen wax rek la moo fi indi woon sang bu baax ba ak ñi mu gënoon ay nawleem yi mu gënoon te jiite leen moo fi indi sëriñ bi leneen andiwu leen fi kon nanu góorgóorlu bu baax ji góorgóorlu fas yéene tegu ci yoonu njub sunu kem kàttan buñ tegul ci yoonu njub rek li ci des lépp yomb na waaye feeg tegul ñu ci yoonu njub itam waxuma mu dinu yomb waaye duñu xam yoon wu nuy musal day loo xam ne buñ ci jógee rek dañuy xam mën naa kii waaye daara yi maam jaar yi rek ma taxoon a jóg sant daayira yi maam jaar yi rek moo ma taxoon a jóg xam nañ li ñu nekk xam nañ li fi ñu jëm xam nañ fi ñu toll def nañ ci seen xel yëpp def ci seen pëstéef yëpp def ci seen yitte yëpp def ci seen i jëmm loolu xam nañ ko na ngeen xam ne xam nañ loolu buñ leen mën a sant daan leen sant daan leen gërëm buñ ko mënul dana ànd ak yéen daan leen gàttanu ànd ak yéen suñu kem kàttan wommatu jëmi ci yoon wi nga xam ne sunu sëriñ bi bàyyil nañu ko sóob nañu ci te mu gën jëmenu ca njariñ ya ca ngëneel ya ca xéewal ya ca àjjana ja ca ngërëmal yàlla noonu rek la demee nan xam li xew li nu fi indi nañ ko xam li nu jëriñ nañ ko xam li nu musal nañ ko xam